salaamaaleykum wa rahmatullah yow miy siifur sunu sécurité dalal ak jàmm ci vidéo bu bees bi. tey dinañ la wan ñetti xibaar yoo xamante ne mën nga see jànge. balaa loolu ñu ngi lay ñaan nga abonné sunu seen YouTube bi, partage vidéo bi ngir ñeneen njëriñu si. bu la intéressé tamit am nañ ci ay formation lu jëm si Linux wala informatique. boo duggee ci playlist bi, bu dee Linux bi la intéressé am nañ ci formation. bu dee danga bëgg ab tàmbali lu jëm si informatique am nañ si formation, mooy fundamentals of IT. bu dee lu jëm sa privacy and security am nañ ci tamit ab formation. xibaar yi ñu lay wan bi si njëkk mooy xibaar bii nii di ab jàngat bu ñu def ci benn université bu nekk Canada. dunoo jël ay machine ordinateur, biñ ko jëlee def yenn yi, def ci ay xeeti fichier defal ko ba daal ba mu nuróol machine boo xam te ne góor ko moom, yenn yi mu mel ni jigéen ko moom. ci machine yi ñu def ci ay xeeti fichier yu wuute, am ci ay xeeti vidéo yoo xamante ne yu sensible am yoo xamante ne nekk ko. ñu installé tamit ci biir machine yi ay xeeti programme yoo xamante ne day capturer lépp loo xamante ne dañ koy def ci machine bi. après ñu mel ne lu yàq machine yi yóbbu ko ci nga xam ne ñoo koy réparer. biñ ko fa yóbboo lan lañ seetlu nañ ne machine yi lim bi bariwul woon, waaye fiñ ko awale fépp daanaka ñi ci ëpp bon xoolee yenn xeeti données yi nga xam ne moo nekk ci biir machine bi nan la ñuy def bu nekkee moo xam yu sensible wala déet, waaye buñ ci intéressé woo rek dañ koy copier mu mel ni dañoo sàcc say données. mu nekk xibaar boo xam ne xëy na doo ko fekk fépp, wala mënoo xool ne kii di defar machine wala kii di ko réparer wala téléphone sax du jël samay données wala déet. rawatina jamono yi nga xamante ni sunu machine yi wala sunu téléphone yi moom lañ jàppe lépp, xeeti fichier wala xeeti données yu ne lañ ciy def, yu ne lañ ciy télécharger, sunu lépp daal mi ngi ci. kon boo yoree benn machine boo xamante ne dafa am lu ci yàqu, nga bëgg ñu réparer ko, li ci gën mooy bu dee mën nga koo defal sa bopp, nga dindi disque dur bi nga xam ne données yi kenn du ko sàcc. bu dee dafa am ay xeeti données yoo xam ne da nga ko fa denc, wala bu dee da nga koo mën a chiffrer ko noo xamante ne keneen du ci am accès. ndax boo jëlee sa machine bi yóbbu ko ci nga xam ne moo koy defar wala leneen sax, amul dara loo xamante ne moo lay wax ne kii kat sama xeeti données yi nga xam ne maa ngi ko yore ci machine bii nii du ko jël, loolu ne dafa ragal yàlla wala dafa maano. beneen bi mooy ci diggante Ukraine ak Russie, seetlu na ne waa Russie dañoo jël Windows 10 defar ci yoo xamante ne dañoo def ay virus ci biiram, nga xam ne ku ko télécharger rek am na ay xeeti données yoo xamante ne doo koy dajale ci ki nga xamante ne moo ko installé, moo xam ci lu jëm ci seen wàllu gouvernement bi la wala déet, di yónnee yenn xeeti données yi. liñ ciy fàttali fii rek mooy que ne ñun presque ñun ñëpp ñoo ci aw ba léegi nii, moo xam jeux yi nga xam ne dañ koy télécharger, moo xam système yi rawatina ay Windows 10 Windows 11 ay Windows 7 yi nga xamante ne presque duñ ko jënd waaye dañ koy télécharger feneen, wala yenn application yi dañ koy télécharger foo xam ne wóorut. léegi-léegi ci yeneen site yi lañ koy jëlee, léegi-léegi ñu jëlee ko ci torrent yi. comme exemple man dem ci torrent bi télécharger benn Windows 11 exemple, keneen ne dama ko soxla ma jël ko sama clé partage waat ko muy law.
te xeetu version yi nga xam ne dañ koy jëlee si yeneen sites yu bëri day nekk yoo xam ne dañ ko modifier mën nañ see def ay xeetu virus yoo xamante ne am na yenn xeetu données yi muy jëlee ci yow. léeg-léeg nga gis koo xamante ne daan la man kat nit simple laa nii rek duñ jël si man baax na amul problème. léeg-léegi problème bi mën naa bañ a nekk foofu, problème bi fi mu nekk léegi-léegi mooy mën nañoo exploiter sa machine bi yow di ko utiliser di si attaque moo xam ay banque wala di si attaque ñeneen ñu yoo xamante ni si wàllu état bi la jëm wala di si di ko fi awee di si prater ñeneen. kon lu jar a bàyyi xel la bu dee dañoo bëgg Windows 10 wala Office wala beneen programme yu bokk tey ci yi li gën mooy ñu télécharger ko ci source ba fan ko defaree. lu dul loolu rek rawatina yi nga xam ne dañ ko war a jënd yu si bëri dañ koy modifier te buñ ko modifier dañ ciy def yeneen. beneen xibaar bu mujj bi mooy California dañ fa jàpp benn waay boo xam ne 19 ans la am. xam nañ ne li ñu wax comme parking ticket, exemple nga taxaw foo xam ne boo yoree sa woto nga taxaw foo xam ne waroo faa taxaw ñu jox la benn comme xeetu ticket bi nga xamante ne day wane ne fii kat waroo fi woon a taxaw dangaa war a fay nangam. xam te ne bii nga gis ci côté bii nii mooy bu original bi ne la mën nga koo fayee en ligne utiliser ak QR code bii nii xam ne boo ko si kiiwee da nga koo mën a fayee en ligne. kii nan la def dafa defar boo xamante ne ba su boppam la bi mu ko defaree def ci comme xeet bii nii waaye nga xam ne yow boo ci cliquer après xam na ni QR code benn texte la bu ñu enregistré nii rek boo ko scanné mu yóbbu la si site bi boo ko cliquer da lay yóbbu ci beneen site boo xamante ne da lay laaj ci ay information yoo xamante ne dinaa la mën nga koo fayee fii mooy site boo xamante ne daal baaxul. bi mu ko defaree mu dem ci côté tefes ga am oto yu mu fa fekk ci yenn heure yi nga xam ne day seddale ticket yi day dem ci benn oto rek sànni ko fa moo tax kenn xamul ba xam am nañu ko utiliser fay ci wala déet. nga xam li ma bëgg a wax fii rek mooy comme li ñu utiliser QR code bi léegi mooy xeet bii ni bëri na moo xam dañ koy utiliser pour di def yenn paiement yi wala dañ koy utiliser pour dugg si yenn site wala dañ koy utiliser sax pour connecter ay wifi yu demee noonu. boo demee ci place boo xam ne public la wala fenn nga fekk fa bu benn QR code bu jékki-jékki rek scanner noonu ndax scanner rek du la pirater wala du sàcc say données waaye mën na laa yóbbu ci benn lien boo xam ne boo ci cliquer mën naa sàcc say xeetu données wala mu dajale ay information wala mu wàcc sax bu dee xamoo yenn yi mu wàcc sax yenn application yoo xam ne day lor ci sa téléphone bi rawatina ñun nga xamante ne yii nii joxuñ ko kii ñun xàmmee wuñ site boo xam ne dañuy lor wala loruñu site boo xam ne dañ faa war a dugal suñu information personnelle wala waruñu ko faa dugal moo tax nga gis xeeti site yi nga xam ne dañ la koy partager wala keneen da koy jël copier ko envoyé waat du ko naan la boobu say fii dinañ la may nangam yu mel noonu yu bëri xàmmee wuñ ko nga xam ne mën nañ koo exploiter yow nga def ko daaj ci loru nga xam ne kon am na ay xeet xibaar yu bëri yoo xam ne mën nañ see jànge comme yi ma tudd fii léegi bu dee comme genre yi nii am na solo mën nañ koy continuer di def xool yenn xibaar yi di si xool lan lañ si mën a jànge. li moo nekkoon vidéo tey bi di sàkku seen ngeen abonné sur seen YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen njariñu si wasalaamaaleykum wa rahmatullah.